xam naa daal ni yaram di soxlaa lekk ak naan, bët di ko soxlaa gis, ruu di ko soxlaa ak jaamu yàlla, noonu la nit ñi ittiwoo seen jamono bu ne. suuxat googu ñu koy suuxate suñuy xool jamono bu ne nag daa mat di jamono bu ne daa mat di gën a dolli. mu mel ni nag kàddu yi ndénkaan yu ñu dajee war koo def nag kàddu yi ndénkaan yi di doon ak yu soññee rek, ndax yonente bi ci boppam sallallahu alayhi wa sallam moo digle woon ni moo waxoon ne ad diinu nasiha, diine labiré la. qul naa liman ya rasulallah, ñu ne ko ku ñuy labiré mu ne lillahi wa li kitaabihi wa li rasulihi wa li aimmatil muslimin wa hammatihim. labiré yàlla, labiré yonente bi, labiré alquran, labiré mboolem jullit yi ak kilifa jullit yi. ku ci ne dafa am nu ñu koy labiré yàlla ku ko ba labiré nu koy labiré mooy li sëñ bi laa waxoon ni bu ngeen dimbali yàlla yàlla ne dimbali yàlla li muy tekk mooy sàkkal ko lay. waaye yàlla ku bëgg a labiré moom itam da nga koy sàkkal aw lay. sàkkal aw lay mooy la mu bëgg nga nekkal ko ca, la muy bañ nga di ko moytu, lu defal nga sant ko, lu mu la teg nga muñ ko. noonu dong li ñu mën a labiré yàlla nag. lu mu la digal nga di ko def sa kem kàttan, la mu la tere nga di ko moytu sa kem kàttan, la mu lay teg nga koy muñ, lu la defal nga sant ko. di daal dañuy ànd ak yàlla. yonent bi ni ñu koy labiré topp sunnaam, di ko gëstu foo toll di ko topp. ndax sëriñ Bachir day wax ci mi doon xam ne bi ni xidma bii sëriñ bi wax ni dama koy liggéeyal juróom-benn weer yi ci salaatu, juróom-benn weer yi ci tagg ko, waaye nag li ci jiitu ci liggéey bi mooy topp sunnaam. ma te saa ii la wax ànd ak sama ko roy ko di ko roy ba noppi ko tawal nag di ko jullee ko tagg ci juróom-benn weer yi. kon yonente bi ku ko bëgg a labir da ngay topp sunnaam di ko gëstu di ko topp, loolu rek mooy labir ko. labiré ay imatul muslimin njiiti jullit yi rek mooy itam di leen topp, di leen xañtu, te it di leen jàppale. kilifa boo ko bëggee jàppale, lépp loo gis muy aw yiw da nga koy leeral, lépp loo gis muy ab safaan buy doxit da nga koy leer. am na ku ñu doon laaj ci mbirum tasawuf ci kilifa mu wax ne nitu tasawuf yàlla doo nga ko tax a jóg. lu ci ëpp nag lay doon ay jàdd ci ñi ca gannaawam lay doon, waaye boo ko bëggee labiré da ngay ñëw dox ak moom ci teggini tasawuf, teggini ñu war a jox yëpp da nga koy jox, leeral ko yàqu-yàqu ci ginnaaw ndax defar képp ko tax a jóg. boobaa lépp ak defar lay doon daal ni waaye kilifa am na noonu doo ko ànd ak moom, ndax bu fekkee dangaa ñëw mu doon kilifa nga ndënguloo ko da ngay wax kenn du ko dégg. dañuy des mooy kilifa boo ànd ak moom da ngay fexe ba lépp lu mu gisul nga won ko ba noppi nag te génn ci nag danga koy ànd ko du mu ceet. mboolem jullit nag li ñuy labirinte moom itam labirinte képp lay tekki mboolem jullit mi mooy wax amatim ci yontu sans wax mooy fu ñu daje fa ne xool ñu war a mën a dolli ko ci la ñuy yëngatu ñu waxtaane ko. waaw jëmmi sëriñ bi nag jamono bu ne dañoo war a seet nuñ ci mën a jëriñoo, nuñ ci dolli ko ak nuñ koy wonee, fexe nag ba di ko wane ci aw melokaan comportement dañuy wax comportement. ndax am njàngale ma ci gën mooy njàngaleem wone ñu gis ni nga xamante ni noonu da sëñ bi jàngale diine, jàngaleem wone la wone diine, waaye dana ko wax ci jàngaleem wone la waaye du jàngale jëf la jàngale wax njàngaleem wax. naka noonu it taalibeem bu ne it na nga gën a mën a wone aw yanam mooy di ko wone ci jëf ju rafet, jikko ju rafet. ndax sëñ bi ni mu bëggam taalibe mel ko mu jàngale ko ku mel ku ne rek foo dem ci adduna bi rek da nga fa jàll, da nga war a balit. damay wax ne li ma wax ni mooy yoonu ab taalibe mooy yërëm gone ba mel ni yaa ko jur, mag mu ne nga wekk ko ba mel ni moo la jur, sa morom mu ne nga jàpp ko si yëm bopp. loolu fépp foo ko yóbbu dina foo laabal, daa mat di fonk bu baax. maa ngi fàttaliku ne ay jamono damaa dem foofu ci Espagne, gis naa fa benn tubaab bu jigéen boo xam ne dañuy wax tubaab bi daan wax ni leen yéen daal di leen sonn rek ñeen ñii di ñëw fii di fi taxawal sëriñ si ngeen di fa seen àll di leen ko jox te yor leen dara.
waaye mujj gi de dafa mujj ni bi ma ko bi mu seetantale ba seet dafa mujj ni yéen nu gën foofu dafa mujj dama gis ci yéen daal yéen nu gën foofu ndax ñun ab tubaab li man ci tubaab moroom tubaab mooy ñetti fan mu ganale ko xar mburu defe ko ci tamaate jox ko mu de wax mburu def ci tamaate lii daal dama ci moom ñetti fan waaye yéen ni ngeen def nii nit ñëw ngeen téye ko lu mat weer di ko jox dund buy dem ngeen yëkkati alal jox ko loolu gis moo ko fenn léegi damaa ragal nag ni Sëñ Tuubaa mi ngeen tudd moo leen ko defal ba tax na kon tey bis nga tey damay bokk waaye neen bis nga tey damay bokk ku fi ñëwee daal lu ngeen di wax laaj nañ ma ko laaj ginnaaw bi sax mu joxe ab néeg bi sax ku fi ñëwee nañ ko jox mu dal ci bu muy dem loolu di participer ci yoon mel ni kon ñooñu jëmmi jikko jëm gis ci ñoom rek moo ko tax a xeeb yoon wi ba dugg ci may wax leen jaww bi loolu mooy yoon wi mooy li gën a rëy ci lu ñu war a wanee sëriñ bi mooy jàngale ko ci ay jikko jàngale ko ci ay jikko ndax yonent bi kat bi mu wootee ba dem saxaaba yi fu diina jàgg ñoo ko fa àggale waaye ci ay jikko lañu ko fa àggale ndax am na ay jamono ku ñuy wax Abu Ubayda ibnul Jarrah dafa ñëw doon fatu si saam ñu ñëw ci moom ni ko dañoo bëggoon a dugg ci si biir kaaraange jox la suñuy lempo ba mu ko nangoo ba noppi gis ni mbooloo mi muy dajale kat bu utul ñoo koy ëpp doole dina ba ñëw mu del leen seen xaalis ni leen da ngeen teewaat dina ma joxoon bu yàlla doole ma gañe ngeen andi ko buñ ma gañee seen alal mucc loolu yi mooy doxe bi nga xamante ni kooku jëflante rek mu naw la ki ñuy wax Abdullah ibn Rawaha yente daf ko yónni ci yahooti Xaybar mu ñëw fa ngir di natt si booba yonte bi mu leen gañee dañuy wax ak moom ne ko ñun kat dañoo bëggoon léegi nga bàyyee nu mbay mi comme yéen du ngeen ay baykat ñu di ko bay ni ñu ko séddoo yéen yonte bi ànd ci ñoom ba mu duggee ci bañ demee ba ci biir nag mu yebal kenn ni ko dama nga nattale ji lañ bay mu ñëw ñu bëgg koo woo ci koñ rek neexal ko ni kaay ñu jox la ak neexal te ngay dem rek wax yonte ni ko di laa gis mu ni leen yonte bi ma jógee di moo gënal sama ndey ak sama baay yéen ñi may waxat yéen ay golo ci bopp moo leen gënal ay golo moo leen gënal waaye damay bëgg yonte rek dama bañ nag tax ma dox dudu ak maamte ñu ne ko ne lii nga wax ni nag asamaan ak suuf ci la taxaw mooy di téye asamaan suuf mooy maamte boobu mel ni jëmmi nit ki jullit bu ne rek rawatina ab murit bu doon wonee sëriñ bi ci ay jikko daal dana gën a tasaaroo fu ne dina fa war a mën a àgg jamono benn daa ko ne si Modou Gelo nga dafa am mag moo xam ne dafa ànd ak moom tukki ñu daan doxantu noonu rek mag ñi di daan war seen fas rek dem doxantu ji fu ñu njëkk a àgg di toog jiital Sëñ Tuubaa rek ñëwee ci penc mi fa la dal am ku ko fa romb ni ko foo nuyu ko ni ko foo jëm nii mu ne ko man dama doxantu rek mu ne ko amoo foofay dal ci dëkk mu fenn te nga ñëw daal kër gi mu ne bismillah mu ànd ak mu dem këram dal fa at mu jot saa bu ñëwee fa lay wàcc di ko def ba mat ay ati at ba mujj ba doon jëbal fa ci moom waaye saa bu ñëwee kóllëre googu du ciy bàyyi dara ne fa lay dal benn bis mu ñëw ñoom mag ma ko netti naa dañuy ñëw rek def seen yëf mu fekk nañ ñu koy génn sax waaye ñu ñëw fekk néeg bi ñàng lool ndax ak taalu boobu ñu wax ak taalu moo nekk ci digg néeg bi du fees dal ak doom ëtt bi fees dal ak jonk ni xar ñu ñëw ànd taalu bi ba mu set su mu set mu daal di fomp leen yi ba mu set wecc ñu génn di balee ëtt bi ñu ko balee ba mu set nag ñu toog di jëw sëñ bi di wax ne waaw sëñ bi daal sëñ moom dëkk bi di nga fi am ci dal bi tax mu dal ci këru ñàng gi waaye moo leen de dama leen bëgg daal dafa ma nekk ñu ko amoon de man de kama amoon démb ak ñàkk du ma tàggaleeg moom ki ma amul woon démb amul ma aale lu boole moom tey jii léegi rek waa ji bu mu ñëwee dane ko man de xam naa ni la bàyyi fii ci man de kóllëre képp la waaye li ma ko fay ñoom bis nga tey jëbal naa sa bopp nga xam ne ginnaaw yàlla foofu la jaar ci jikko jooju la jaar ba mu tudd jébal muy déglu kàddu gi mu nga xaw bañ tuuti waaye ñaan suba mu def na dégg ak toog def na dégg ñu asalaamaaleykum wa rahmatulah